dal leen ak jàmm ci Sen Sports 221. Malick Thiaw nekk jeune défenseur sénégalais di évoluer ci club bi di Schalke 04 nekk foofu la ci Allemagne mën na dem foofu la ci English Premier League bi ci janvier bii buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Liverpool gannaaw bi nga xamee ne dañoo nekk ci ay jafe-jafe nga xamante ne seen xaaju équipe bi yépp dañoo blessé rawatina li nga xamante ne mooy seen défense bi di kii di Virgil van Dijk ak Joe Gomez. jamono yi nag Liverpool di ut ñi nga xamante ne ñoo di ay défenseurs ci li nga xamante ne mooy mois de janvier bii ñu dëkkmal ni ki fan yi ñu génn rek ñu ngi doon tudd ki nga xamante ne mooy Kalidou Koulibaly waaye nag tey jii kayiti xibaar yi indi nañu ki nga xamante ne moo di Malick Thiaw nekk jeune défenseur sénégalais di évoluer foofu la ci Allemagne toll ci 19 ans nekk xale bu xereñ bi nga xamante ni yàggul dara rek dafa yokk contrat am ak club boobule ba 2024. moom Malick Thiaw nag mën na jouer ak équipe nationale bu Sénégal bu ñu ko oowee waaye tam mën na jouer foofu la ci Allemagne naka noonu fi nga xamante ni mooy Finlande fan yi ñu génn rek ñi di waa Finlande ñu ngi doon gëstu ay mbiram ngir war ko mën a yóbbu foofule moom Malick Thiaw moomule di doomu Sénégal jamono yi ñii di waa Liverpool bëgg nañu ko yóbbu foofu la ci English Premier League bi ci mois de janvier bi nga xamante ni moom la ñu dëkkmal. ki nga xamante ni moom la ñuy wax Amara Baby nekk foofu la ca Belgique ci club bi di Cas Open ginnaaw bi nga xamee ne yàggul dara la ñëw foofu la bi mu jógee ci fi nga xamante ni moom la ñuy wax Antwerp moom nag dafa amoon blessure waaye nag jamono dellu si na joué na minute yu njëkk avant ñuy am li nga xamante mooy international break bi moom Amara Baby dellu si waat na ak club boobu la di Cas Open gannaaw diir bu yàgg bi nga xamante ni toogoon na ko li ko waraloon di ay blessure. Mbaye Niang gannaaw ñaar jàpp ñetti weer yi nga xamante ne beroon nañu ko te jouéwul depuis mois de août kii di Mbaye Niang jouéwul ak club bi di Stade Rennais tey ji dellu si na ci terrain bi joué na minute yu njëkk dugg na ci match bi nga xamante ni Rennais amoon nañu ko seen diggante ak Bordeaux waaye nag Bordeaux dafa dóor Rennais benn bal ci dara Mbaye Niang nag dugg na ci li nga xamante ne mooy 78e minute bi waaye taxul mu mën a soppi mbir yi ndax Rennais dafa ñàkk ci kanamu Bordeaux buy Youssouf Sabaly benn bal ci dara. équipe nationale bu Sénégal U20 di xale yi nga xamante ni amaguñu ñaar fukki at di waajal li nga xamante ne mooy CAN U20 bi ñu war a amal ni ki déwén tey jii joué nañu seen match bu njëkk ci qualification yi seen diggante ak Sierra Leone la woon ñu ko doon amal foofu la ca Lat Dior bu Thiès waaye nag dañoo match nul benn ak benn un but partout la jongante googu la jeexee diggante Sénégal ak Sierra Leone ki nga xamante ne mooy John Lopy ak ay àndandooram dañoo témbo ak ñi di waa Sierra Leone benn ak benn ci fàttali groupe bi nag Sénégal mu ngi ko bokk ak Sierra Leone ak ñi nga xamante ñoo di waa Gambie seen match bu njëkk lañ doon joué ni ki tey jii foofu la ca Thiès waaye dañoo témboo un but partout diggante Sénégal ak Sierra Leone. ca bitim réew Real Madrid gannaaw match bi nga xamante ne war na dox seen diggante ak Villarreal ci samedi ji Zidane nag jamono yi boppam nga koy métti ndax am na jafe-jafe gannaaw Sergio Ramos bi nga xamante ni fan yi kayiti xibaar doon nañu xam ne dafa blessé Karim Benzema bokk na ci ñi nga xamante ni duñ mën a bokk ci jogante yooyu la moom itam dafa am gaañu-gaañu waaye ki nga xamante mooy Luka Jovic dañu ko testé positif gannaaw doublé bi nga xamante ne amoon na ko ci weekend bi ak équipe am bii di Serbie moom Luka Jovic ñibbisi na waaye dañu ko testé positif du mën a bokk ci match boobu Eder Militao ak Casemiro ñoom ñëpp testé nañ leen négatif waaye mënuñu bokk ci jongante gi ki nga xamante ne nag mooy Carvajal ak Eden Hazard ñoom dellu si nañu Zidane nag jamono yi benn neuf képp la dese mooy ki nga xamante ne mooy Mariano Diaz mi nga xamante ne moom la gën a xeeb jamono yi moo des ci équipe Real Madrid ki nga xamante ne war na mën a nekk attaque pointe ci match boobule Real Madrid nag war a jouer seen diggante ak Villarreal ci samedi ji comme ni ngeen ko xamee bu ñetti waxtu jotee waaye derby bi nga xamante ne ñu bëri nga koy xaar muy diggante Atlético de Madrid ak FC Barcelone nekk match bi gën a rëy ci weekend bi ñu war ko amal foofu la ca Espagne bu juróom-ñetti waxtu jotee lay doon ci ngoon foofu la ca Liga bu espagnol.